jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Siweul TV Siweul.net ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci émission bu mag bii tey nag suñu émission dana am benn numéro boo xam ne dafa spécial parce que dañuy dalal koo xam ni du ñu leen bëgg sax présenté leen ko mais dañ koy présenté ak ci xam-xamam waaw koo xam ne dañu bëggum présenté waaye ci xam-xamam lay présenté woo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. haka sa si Ahmadou Bamba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu xaq te di leen baal di siyaare waa Siweul TV yëpp ak mbooleem suñu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu fu ñu mënti nekk rek ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di nuyu yow Cheikh Ahmadou Bamba di siyaare sëñ Mor mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi moom itam ñu ngi leen siyaare bu baax. Serigne Mouhamadou Yadaly mu Serigne Saliou lu waral loolu nga toftal ci Serigne Saliou daa am foo jaar ak moom wala nga ko gént wala daf laa yoroon bi ngay xale lu waral loolu. waaw bi may am ñeenti at lañ ma jox Serigne Saliou biñ ma ko joxee it téye na ma ci këram yeneen ñetti at yoo xam ne maa ngi moomay bokk benn lal bi ñuy tëdd ba mu am juróom-ñaari at mu boole ma ak Serigne Makhtar Jaxate ne ko yóbbu ko ci sëñ Omar Sylla ci njaareem ne ko damaa bëgg mu mën alxuraan ne ko moo ma ci doy ginnaaw bi ma fa demee it ba jàng fa alxuraanul karim ba mokkal ko ci la ma fa jëlee yóbbu ma Xelkom 1995 ma di fa jàngale alxuraan di fa jàng xam-xam ci Serigne Bassirou Mbacke Xelkom foofu it fa lay nekk tërbiya Serigne Saliou ba 2005 bi suñu waajur nekkee ci tawat ji ci la ñu Serigne bi yewwi ngir ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale ci wàllu asraar bi kon suñu ndaw gépp ci Serigne Saliou lañ ko nekk loolu moo sabab Serigne Mouhamadou Yadaly mu Serigne Saliou. booy fàttaliku loolu jamono bi ngay nekk ak Serigne Saliou di fanaan ak moom ci benn lal loo xam ñu bëri bëgg nañ ko waaye amuñu ko loo yëg. waaw loolu damay xam ne lu rëy rëy la ndax Serigne Saliou moom moo doon Serigne Touba xarfan bi xarfin moom mën naa ne mooy Serigne Touba loolu nag dafa doon loo xam ne faat na ci kaw suuf kon loolu képp ko suñu borom defal tawfeex nga am ko loolu ak cant la ba tax na su ma koy fàttaliku ak di fàttaliku suñu daan bokk ndab di xewlu loolu lu rëy rëy lay doon ci man Serigne bi waaw lu rëy lay doon ci man wallaahi wal xuraan bëgguma ci sax di sori ndax maanaam su ma ci soree rek. wallahi mën naa demee ne leen waaw ndax wax dëgg yàlla ñun suñ lépp sëriñ bi la waaw. kon Serigne Saliou gi ñu la toftal moom jaarut na parce que loo dund ak moom la moo tax ñuy wax Serigne Mouhamadou Yadaly mu Serigne Saliou. waaw moom sax da ci am loo xam ne sax du ma ko bëgg a wax ci télé nit ñëpp di ko dégg ndax dañoo toll si jamono joo xam ne weddikat yi dañoo bari waaye wallahi wal xuraan nee woon na sama baay dañ ko jaare ci yow waaye sama doom la xam nga loolu lu rëy la. bëgguma ko sax di wax lu bare bari nit ñi di ko dégg waaye daal Serigne Saliou moom ñëwuñu ci kenn mboolem ku jaaroon Xelkom it nekkoon Touba Xelkom wala nga nekkoon ci leen daara si des yaakaar naa boo gisee Serigne Mouhamadou Yadaly di nga xam ne kii moom dongob Serigne Saliou la bu leer naa xaqan. bala maa tëj buntu boobu Xelkom googu nga tudd parce que ñu bari wax nañ ni ndongo Serigne Saliou moom ñëwuñu sax ñu nekk ci réewu taax yi parce que dundin gi foofu. ak lekkin gi foofu maam tabarkàlla ñoom ñoo gën a nekkoon sax ñoo xam ni xëy na ñi nekk ci taax yi ñoom ñoo gën a di noos quoi ñu ko doon waxee. waaw sëriñ bi dañu daan wax ne lu karaw bopp yi gën a weex daara ji gën a neex nga xam ne ñun bañ fay nekk à 95 daanañu jëfandikoo laaxu kese ak cere dem nañ ba mujj yàgg altine gu jot ak ajjuma gu jot sëriñ bi ndawal la ñuy defaral boole ko daara ji amoon na boulangerie amoon na hôpital am forage lépp loo xam ne luy am ci biti la ci taax gi amoon na fa bu rafet sax nga xam ne double matelas yi nit ñi tëdd ci lañ daan tëdd waaw kon foofu moom neexaay moom lu ñu la ci waxoon rek romb na ko wax dëgg yàlla ndax moom dafa nekk koo xam ne dafa waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña même su ma ko yooyewul sax ma barkeeloo ko te ku ne xam ne ne yayoo na lu ko ëpp te it na nga xamee ne noonu la ko waxee woon noonu la ko defee ba tax képp koo xam ne jóge nga Xelkom rek bu la gisee royukaay ngay doon boo xam ne saa bu ne làmbatoo fekk ci yow lépp lu ñu fekk si nit ku baax waaw loolu moo tax nekkin wi nga xam ne moom lañ nekkee woon ak moom ci Xelkom moom macha allah wax dëgg yàlla. damay tëj ci boobu buntu boobu. bu ko defee nag ñëw ci Serigne Mouhamadou Yadaly mu Serigne Saliou ci anam bi ko ñu bari di xamee ci wàllu ñaan. loolu doon la wala lu la dab la wala nga fekkoon say waajur du doon ko def ñu jël jox la relais bi comme ni ñu koy waxee ñi la continuer mbir mi wala. waaw wàllum ñaan yàgg nañ ci lool génn kay lañ yàggut a def nit ñi dañu gis loolu it dana ñëw ci li tax
daaw ñu génn waaye wàllum ñaan yàgg nañ ci lool ndax dafa doon loo xam ne dañ ko donn ci suñuy maam donn ko ci suñuy wéjur waaye donn rek doyut ndax sama baay Serigne Makhtar Diaw kilifa yi ci dëkk bi yëpp xam nañ ko mbaa ñu bari xam nañ ko xam nañu ni ma ne woon asraar ak ni mu bëree woon xam-xam waaye teewut it moom li mu doon bëri xam-xam alxaaji Aliou Ñang bu cax ñang mooy sama maam moo jur sama yaay te kooku moo jàngal Serigne Makhtar Diaw asraar kon sama baay li mu doon garaaw sama maam ji jur sama yaay moo ko jàngal ñaan nga xam ne kon man ñaan moom ci saayir ak ci baatin dama ko war a def ndax maanaam xaalisu ñaan lañ ma ngéntee man ak weexal waaw man damaa judd fekk sama waajur ne ci sama maam ne ci ak weexal lañ ma ngéntee moo tax faaw ñu def ko ginnaaw bi nga xam ne nag suñu waajur jóge na fii loolu doyut dañoo wëlbatikuwaat laxas dem di sàkku xam-xam ci biti gëstu ji xam-xam gëstu ji turu yàlla fépp fu ñu xam borom turu yàlla ak fu ñu xam nit ku baax ñu dem fa ñii di ñu laaj alal ñu koy joxe ñii di ñu liggéeyloo ñu di leen liggéeyal di leen tërbiya ba am xam-xam ba toog waaye 2009 ba léegi ñu ngi ci wàllum ñaan. maanaam xam-xam bi nga koy door dafa fekkoon si waajur nekk ko fi wala gannaaw bu mu dëddoo nga tàmbalee fësal li ci maanaam laslaar beeg yooyu ci nga nekk. waaw ginnaaw bi nga xamee ne sama waajur mi ngi dund booba te sëriñ bi yeewu woon ma nekk ci ginnaawam fekk lu jiitu loolu daana ma bindloo bi may ne xel kom su ma bindee indil ko it daf na may wax ne ma demal nga indi ab kaye ma indi mu di ma jàngal xam-xam di ma jàngal asraar may denc di dajale waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag ñëw naa jóge ca daara ja nekk ci ginnaawam bi mu fi nekk moom jiw maa fësal ci loolu dara dama topp ci ginnaawam nekk ci ab liggéeyam léeg-léeg nag nit daana fi ñëw koo xam ne day am aajo fekk na boobu sax mu nekk ci tawat ji mu woo ma su ma ñëwee mu ne ma bindal ko nangam ak nangam ak nangam defal ko lii ak lii ak lii foofu moom jaar nañ fekk suñu wéyjur boole ko lim ñu jàngal ak ginnaaw bi mu fi jógee liñ gëstuwaat waaw. ñu ci ñaan parce que ñaan dafa am ñoo xam ne dañuy ñaan ci maanaam ci ñaari wet parce que ñoo xam dañ naan la xam-xam bu ñuul ban nga ci def. waaw dafa am nooraani yu am zulmaani yu xam-xam bu ñuul am na waaye ñun alxuraan ju leer nañ ñi lañ yor ay turu yàlla nooraani yu bu leer nañ ñi lañ yor ñun yoruñu lu ñuul waaye nag dañuy faj aajo te it am na ci secret yoo xam ne it dañ koo am ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi bokk na ci sama xasida gi ma ñëpp xamee muy Nooru Daarayni dama ci faj aajo Jaalibatul Maraaxib kasaalika moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi moo ma si joxoon ndigal booba doonagul xalifa général de Mouride ñu topp xasida gi ba mën naa ne kenn mënut a wax lépp waaye am nañ ci ijaaba joo xam ne ñu ngi ciy faj aajo jaam ñi aajo bu nekk day ñëw si ñun di jógee nu ne waaye teewul xalaa kulli xaal bu ñëwee rek lu mu jafe-jafe waaye nag bu dee aajo bu critique dëgg damay fatu dugg xalwatu tàmbale alif laam miim ba. waaw. foofu dinaa ñëw ñu bari dañuy wax ni. bu dee bu ñuul bi moo gën a gaaw ka beneen bi da ngay dëggal loolu wala da ngay dàq loolu. loolu dama koy dàq. gis nga lu wér. Sénégal yi jooni leen bëgg de def léegi gis léegi. jooni maanaam nooraani bii moo dàq jooni. sunu borom a gën a gaaw lépp sëñ bi. wallaahi wal xuraan sunu borom a gën a gaaw lépp. sunu borom moo gën a gaaw lépp mbiri yàlla moo gën a gaaw lépp gis nga bis boo yoree lu leer nañ yor ay tur yàlla yu leer ba noppi sellal surtout sell ci la nit ñi war a bàyyi xel bu baax ab sëriñ day sell day mën a jàng alxuraan day mën a jàng xasida day mën a werd turu yàlla day ñemee sarax jëlloo moom loolu dóor kat yee koy def waaye sëriñ si nga xam ne ay ñaankat lañ doon ay nit ñoo xam ne dañuy doon ay ñaankat yàlla moom jomm nañ lool waaw. kon yow dàq nga ñi nga xam ne dañuy wax ni waaw bu ñuul bi moom da nga koy def léegi gis léegi mais bee moom da ngay toog at wala ñaari at doo ko gis loolu moom kon dàq nga ko ñu ñëw nag ci wàllu ñaan dafa bari lool ñoo xam ne ñu ngi wax ni dañuy ñaan des fois nit dana ñaanal nit dem di ko gis lu waral loolu ci nit ki la wala ci ki koy ñaanal moom ñaanal na ko war na ko par force wala mbir mi ci mbiri yàlla. waaw dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy ñaanal nit ki waaye ñaanaluñ ko damaa defe ne li ëpp ci loolu nag li koy sabab mooy nit ñi dañuy jël xaalis nit bu nag tëddi nelaw te nit ki bu la wóoloo nga xam ne gannaaw yàlla yow la yaakaar saa bu la diisee aajoom ba noppi fay la alalam fay la aw ñaqam waroo am jàmm te aajoom fajuut man loolu laa gis waaye nag jël xaalisu nit ba noppi tëddi nelaw bëgg aajoom faju du sotti gis nga sëñ bi suñu borom soxorut de yàlla xam na ne buñ jaaree ci yoon wi nga xam ne fi lañ war a jaar ñaan yàlla boo ko defalee nit rek mu gis tawfeex waaw. bëgg naa ci wàllu ñaan googu avant may dugg ak yow ci yenn ñaan yi ci wàllu ubbeekoo yu mel noonu. ci ñaan ki nga xam ni ki gën a neex a ñaanal foofu laa bëgg laa question quoi ki nga xam ni nekku fi ak ki fi nekk kan moo ci gën a neex a ñaanal wala yow ñëpp ngay boole ñaanal ci anam boo xam anam mucc ayib la.
wala am na ci gu gën a neex a ñaanal ki nga xam ne da ngaa jàkkaarloo ak moom wala ki nekk bitim réew. man nag sëriñ bi xàmmewuma ku ne Sénégal ak ku ne bitim réew man damay faj aajo nit wax ma aajoom moo xam yaa ngi Sénégal moo xam yaa ngi bitim réew ma def ci li ma ci def bu laajee fatu ma def ko bu laajee dagg xawaatim xool sa tabian ban tabian la ma xam ko xool sa biddiw xool yan bis lay dox xool yan heure lay dox ma xam ko dàkk waxtu wi biddiw bi génn dóoral la ci percours foo mënti nekk ci àdduna aaju day faju foofu laay ñëw. waaw ci wàllu seet foofu laa ciy duggee. parce que am na ñoo xam ne dañuy wax ni nit ki ba la ko mën a seetal daf koy jàkkaarloo ak moom kon yow nit mën naa nekk bitim réew wala nga téye sa téléphone seetal ko. waaw loolu moo ëpp sax ci li may def fi mu ne bëri na ñoo xam ne seetal naa leen ñaanal leen ba seen aaju faju te mosuñu maa gis ñoo xam ne ñu ngi Tuubaa gii ma ne ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal ak ñoo xam ne ñu ngi bitim réew maanaam seet moom li ma gën a maîtriser te njëkk koo maîtriser ci wàllum ñaan moom la ndax seet moo war a jiitu nit ki balaa dara xew dafa war a mën a seet. léegi wax ma nooy seete. ok léegi seet yi dafa doon ay façon am naa seet yoo xam ne nit ki dama koy fanaanoo xam ay mbiram nit ki day ñëw toog ma teg suuf seetal ko ci. gaa yi bëggul fanaanoo bi day yéex la ñuy wax de. waaw léegi nit ki dafay ñëw tamit indi ndox ma seetal ko ci waaye seet bi ma gën a wóolu te mu gën a gaaw nga xam ne même pas 10 minutes ma wax la li ci yow lépp ak foo mënti ne ci àdduna bi laa wax de. moo xam bitim réew nga de moo xam biir réew bi nga de sa loxo ndeyjoor bii ngay photo sa digg loxo bi. yónnee ma ko ak sa date de naissance. ma wax la xar-xarub doj. déedéet sëñ bi taxawal. waaw maanaam nit ki photo loxoom. loxo ndeyjoor wala bu càmmoñam. loxo ndeyjoor bi lay photo yónnee ma ko WhatsApp boole kook date de naissance am ma wax ko xar-xarub doj looy nëbb lépp ma wax la ko. lii mosuma ko dégg moom. waa siwal moom lii moom mosuma ko dégg. photo sa loxo nga seetal ko. sa loxo ndeyjoor bii digg bi lii. waaw ngay photo yónnee ma ko ak sa date de naissance moo wax la xar-xarub doj laa wax lu dul dañ. juru mu lay wax ne la damaa nekk ci mbir ndaa nga bëgg nga kii. loolu lépp jaru ko loolu waxtaan la am na ñoo xam ne ay seetkat lañ mais ay waxtaankat lañ. parce que maanaam comme nan. waaw mooy da ngay jokkoo ni mu lay seetal mu naan la ku ñuul keek ku xees keek. ana soxna seek. naka liggéey beek ana ci looy yëngoog déedéet man du ma def noonu dama lay seetal vocal la vocal moom xam nga ne waxtaan amu ci. nangam ak nangam mooy say problème lii mooy say jafe-jafe ak lii ak lii mu den lu leer naññi loo xam ne dara du ko dindi. ci seet gi ci seet gi. ah lii man lii moom maa ngi ko soog a dégg. seet photo sa loxo rek seetal nit ki. sa loxo ndeyjoor bii ngay photo yónnee ma ak sa date de naissance moo wax la xar-xarub doj laa wax. mais fanaano bi xanaa moo gën a seer de fanaano bi. déedéet fanaano bi seerut méttiwut de listixaar. méttiwut. maanaam jël nit ki fanaanoo ko xëy suba wax ko. fanaanoo ay mbiram xëy suba wax ko ay mbiram li ci moom lépp mën naa nekk waaye bu la neexee bi gën a gaaw mooy fotal loxo bi yónnee ma léegi xool. boobu de mooy jooni jooni bi moom. mooy jooni jooni léegi même pas 10 minutes ma wax la li ci yow lépp ak foo mën a ne ci àdduna bi. numéro yaa ngi noonu si suuf bu ngeen bëggee seetlu rek ñëw leen Serigne Mouhamadou Yadaly mu Serigne Saliou parce que yaakaar naa li naan bu fekkee da ngay dégg dara ci bokk dañ kumpa boo ko woowee rek da nga xam li mu la wax ba xam waaw yéen ngeen xoolal seen bopp. parce que bëri na ñoo xam ni ñoom dañ koy wax carrément ni ko lii lu mën la léegi da yéen seetaan pour ngeen xam ba xam mën naa mënul di ngeen ko defal seen bopp mais seet gi de moom ñi nga xam dañuy seet ci pétaaw ak yooyu. waaw loolu moom dama koo dàq ndax loolu lislaam nanguwu ko te man lépp lu lislaam nanguwul rek sëñ Mouhamadou Yadaly noppi na ca man nooraani yu laa yor lu sell lu wér alxuraanul karim ak ay tur yàlla yu leer lépp loo xam ne lu lislaam bëggut la muy seeti pétaaw ak yooyu du ma ko def de wax dëgg yàlla waaw. am na ñoo xam ne dañu mën a seet lool mais pour ñu ñaanal nit ki mooy problème bi da lay seetal bu noppi ne la wëril na ko la ñaanal. waaw loolu dafay am man nag dama lay seetal ñu waxtaan bu jubawee ma ñaanal la sa mbirit li mu laaj dinaa ko xam su ma ko xoolee ndax li tax mooy rawxaan bi ngay àndal laay njëkk a xam ban rawxaan la ba pare ci seetu loxo bi de damay xam ban rawxaan nga àndal xam biddiw bi nga àndal yow ban biddiw la jël date de naissance bi xam ban burju nga gane àdduna xam nga nit ñi dañuy seet ci tur jël turu nit ki seet ko mën naa wér de waaye am na lu ko gën a wér ndax bul fàtte ne nit ki dafa judd am juróom-ñaari fan ñu door ko wutal aw tur waaw juróom-ñaari fan yooyee ci lu mu nekkoon waaw daa war a am ci lu mu nekkoon am na burju bu mu gën a àdduna am na it
biddiw bu muy àndal biddiw bi même bés bi biddiw bi dox da nga koy xam ak heure yi biddiw bi génn dama koy xam su ma la waree ñaanal damay bàyyi biddiw bi génn ma defal la li ma la war defal nga xool dóoral la per kurus du taxaw. léegi ki nekkee waxuma sax ki nekk fii mais ki nekk bitim réew ñu dafa bëgg nga seetal ko war koo defal ay ñaan loo xam ne da nga koy jox mu jëfandikoo ko wala yoo koy defal fii au Sénégal la nga xam ne du jar muy kii ñaan yi parce que am ñoo xam ne naan la mën naa la defal ña bu ma joxee kii mën naa la ko defal fii du jar muy ñëw ci yow. waaw loolu nag sans départ ci soxla si ndax am na soxla yoo xam ne xalwatu nga ci def rek su boobaa du aajowoo ngay jox nit ki dara waaye it léeg-léeg ñu ñaanal nit ci mbir ba noppi it dimbale waale ko bindal ko yoo xam ne dafay baax ci ay mbiram ndax xalwatu boo ci nekkee dafay am diggante boo xam ne da ngay noppalu diggante bi ngay werd ba noppi man diggante boobu dafa am lu ma la ci bindal foofu it su ma noppee càngat googu bis boo fexee ba jot ci boo ko laalee da nga naan lii du dëgg. foofu laa bëggoon a wax sax maanaam diggante seet ak xalwa comme léegi maa ngi doon wax ci seet. ma ñëw ci xalwa. waaw lan mooy différence bi. waaw xam nga seet moom seet la xool mbiru nit ki xam yan jafe-jafe la nekk xam lan mooy ay problème am loolu mooy seet bu dee wàllu xalwa nag nit ki dafay am aajo mu doon aajo jafe. maanaam bëgg visa mu të. nit koo xam dafa bëgg visa mu jafe. wala nga am ay conteneur yoo war a génne. waaw mu jafe la. wala nga nekk bitim réew bëgg ay këyit mënoo ko am. wala nga yor oto booy jaay du jar. baa nga yor daamar joo xam da nga koy jaay bëgg mu jar loolu moom am na lu mu la ci bindal donc xunaat nga ci sëpp boo koy wis ci oto bu muy dem. donc xunaat. kon nag jaaykat oto dina la seet si de. waaw moom de sëñ Mouhamadou Jilaali moom li may wax ñëpp laay wax rek. li ma yor neexalu ma ci kenn. kum neex ñëwal kum neex bul ñëw neexalu ma ci ku yàlla bind. dafa wér dama koo gëstu ba mu wér te doonul luñ ma may dama koo jënd si njëggu seer. jàng alxuraan ci circonstance yu metti di ko yalwaanal di tërbiye ka may jàngal noppi gëstu ji xam-xam fu ne ma dugg fa léeg-léeg ma dem ci ni mu laaj ma téeméeri junni ma yëkkati ko jox ko ci turu yàlla yooyu nag doo ko gëstu ba am ko ba téye ko sa loxo di neexal kenn du ma ko def li ma xam daal mooy aajo moom ku ko indi ci man ak aajo yu mën a doon insha allahu taala dana saafaraw su ma ci mënu daal dama la koy teel a wax nit woo na ma wax ma aajo ma ne ko aajo ji mënu ma cee ñaan ndax mu laaj ma lu tax ma ne ko su ma ci ñaanee du nangu te loola seeta ma ko wan nga xam ni kii boo ko ñaanalee du. damaa xam ne kii su ma ko ñaanalee du sotti ma ne ko su ma la ñaanalee du nangu yow du ma la ñaanal. tamit da nga am ay jinne yu lay wax wala. déet jinne du dara. jinne ay jinne leen yor de. jinne du dara ñun am nañ ay mag yoo xam ne ay jinne lañ ak i rakk yoo xam ne ay jinne lañ suñ kër gu mag yee nga jóge jaar nga fa. jaar naa fa waaw ma ñëw fi fa laa jóge. ay jinne dëkk nañ fa ca kër ga ñoo xam ne suñuy mag lañ ak suñuy rakk doon suñu doomi baay suñu wëju suñu Maxtaar Joob dafa amoon soxna su jinne jinne moom du dara jinne dafa am lu ko gën a leer da ngay jaamu yàlla dox ci turu yàlla ba jinne yi ñoo lay soxla jinne yi saa boo leen soxlaa di leen sàkku ak gëstu rek danañ la yàqal mbaa ñu yàqal sa njaboot waaye boo toogee ba nga xam ne liggéey li ngay liggéey ba ñoom ñu soxla ko ñëw doon say taalibe su boobaa yow ci sa bopp ñoom ñoo lay topp di la tërbiya foo leen teg fa la ñuy jaar man jinne du ma jiital ndax man maa gën jinne man doomu aadama laa soxlawu ma jinne déedéet. bu dee wàllu xoloo gi foofu nga doon wax maanaam nit ki nga xam dafa am jafe-jafe dafa am soxla boog moo xam muy jaay dara mu të jar wala mu bëgg ay kay di ko lijjanti am ñoo xam pour ñu lijjanti dara mu sotti problème la am ñoo xam lu ñu yaakaar loolu moom dama bëgg nga ñëw ci maanaam yaakaar dara muy tas. waaw loolu yaakaar duñ ci jot. loolu dafa bari yaakaar mu tas dafa bare daanaka koo seetal di nga gis lu mel noonu ci moom li koy def nag bari na am na ñoo xam ne rab moo leen koy def. moo leen di yàqal am na ñoo xam ne seen rawxaan yi ñu àndal la ñu xamul sarax yu ñu bëgg su ko defee loolooy waral lépp lu la jub si ñoom ñoo koy dëpp dañ lay yàqal bu baax a baax. kon nit ki faaw moo xam rawxaanam sarax bi mu bëgg mu koy def. waaw noonu de moo gën bu nit ki gëstoo ba xam ban tabixa la àndal xam biddiw bi xam sarax yi mu war di génne bu ko dee def ay mbiram du taxaw. te loolu bu nit ki ñëwee ci yow mën nga ko wax loolu. ci kàttanu yàlla dañ koy seet wax ko wax gu leer nañ waaw. bu weesoo wàllu yaakaar muy tas dama bëgg ñëw ci loo xam ni bëri na sama classe gi ñu muy dal xale yu góor yi maanaam néew kàttan ni ma ko mën a waxee nga xam ni pour nga di si gis xale bu góor boo xam sax bu ñu ko mayee soxna pour mu mënal ko dara problème la am na ay solution yu ci am wala. waaw loolu mooy impuissance sexuelle loolu moom am nañ ci lu doy waar loo xam ne wallaahi wal quraanil aziim
am nañ ci loo xam ne. waaw xam suuna xaaf lañ koy booleel ak yeneen ak yeneen. mais nag gars yi jooni jooni lañ bëgg de. boo xam ne da nga koy jël léegi gis résultat léegi. xoolal jooni jooni baaxut. jël ko léegi nii mu ñëw léegi demaat léegi baaxut man dama lay faj ba nga wér. pelek dama lay faj ba nga wér. ci ñaata temps. une semaine du ko mat. maanaam ki néew kattan nga faj ko une semaine mu delloo amaat kattanam. siwo bi ma lay jox siwo 5 litres bi ma lay jox boo koy naan balaa jeex nga yëg ne li woon ceew dañ na xanaa looloo gën a leer. waaw balaa jeex nga yëg ne li woon ceew dañ na. barke Serigne Saliou Mbacke. mais sëñ bi taxawal sëñ bi yi ngay wax nii. ñu bari waxuma la ñi nga xam ne ay xale yu góor lañ sax mais dangay gis koo xam ni day nekk sax borom kër mais yii daf koy arrivé ba daanaka kenn du ko respecté ci kër gi. nañ ma seet si. am nga ci solution. nañ ma seet si. wallahi wal quraanil asim nañ ma seet si. impuissance sexuelle. waaw nañ ñëw xool. te nekkul loo xam ne après soobi bu jeexee dinañ ñëwaat wala day affaire day fekk mu baax. day wér balaa jeex nga yëg ne li woon ceew dañ na. balaa jeex nga yëg ne li woon ceew dañ na ndax lii mbiri baatin la. alxuraan lay doon yoo xam ne am na sunguf moo koy booleel xooj ko mu fanaan ba xëy suba ma segg ko ba mu set su ma ko xentee ba mu set wécc ma sotti ci saafara si nag daal di jël liitaru lem defal la ci ne la am saa boo xëyee suba bala ngaa ndékki naanal kopp ndékkukaay bu guddee boo demee ba timis jot boo jullee timis ba nag ba ci kanam naanal kopp ndékkukaay balaa mat une semaine siwo bi balaa jeex laa wax loolu tàggu yow. am na ñoo xam ne dañuy defar ay soo yu bari teg ku ñëw jox la benn wala yow nit ki bala nga ko jox soo da nga koy seetal xam ni mu kii. man garab sax du ma ko jox nit koo xam da ngaa ñëw tey rek man la bisimilah déedéet nekkuma koo xam damay bind ay këyit di teg ku ñëw ma jox la doxewu ma noonu man damay xoolal nit ki ba xam jafe-jafem lan la ma xam la koy saafara ndax jafe-jafe bu nekk am na lu ko war a saafara moo tax man noonu laay doxee damay xoolal nit ki ba gis ay mbiram xam jafe-jafe yi nekk ci moom yépp ma doog a bind la may bind werd la may werd su noppee nag ma ne ko ñëwal nga jël say cangat boo ko laalee su milaak saala mu baax am nañ fi cangat yoo xam ne ñi nga xam ne dañu ne ci ay xat-xat yu méttee métti. foofu laa bëggoon a ñëw. xat-xat yi. ubbeeku. parce que am na ñoo xam ne dañuy tëju luñ dugg duñ gis buñ gisee mbir mu baax sax buñ ci duggee dana gis mbir moomu day naxsaay dootul amalati benn njariñ maanaam dañuy tëju ci gàttal quoi tëju ba nga xam ne ñoom seen bopp dañuy xam ne dañoo tëju. waaw loolu dafay am ñoo xam ne seen mbir dafay tëju lool waaye képp koo xam ne da ngaa ñëw ci sëñ Mouhamadou Yadaali nekk nit koo xam ne da ngaa tëju dama koy xool nag ba xam li la tëj lu mu doon su ma ko xoolee ba noppi incha allahu taala juróom-ñeenti fan am naa si càngat gu may joxe goo xam ne juróom-ñeenti xeeri carrière nga koy booleel juróom-ñeenti fan nga koy sangoo balaa jeex li woon ci yow dañ day tàgganti nit fekk nit ku nekk ci ay xat-xat ma génne ko ci mu dugg fu feex waaw. kon Seydina Ousmane Sonko war na la seet. Seydina Ousmane Sonko mu seet. fekk ne patriote nga yow nga gii ko. bu mag a mag. patriote nga. bu mag. waaw. patriote n'est-ce pas mooy ku bëgg réew mi. bokk ci gaa yi njabootu Sonko gi rek. patriote bu mag laa man ci njabootu Serigne Salif laa bokk ci njabootu Serigne Salif laa bokk waaye ku bëgg Seydina Ousmane Sonko laa xam nga lu tax. waaw lu tax. dafa sell ba noppi jub ba noppi doon nit ku baax te bëri yërmande ñu gëstu ay mbiram ci baati nit xam ne kii nitu yàlla la. moom Seydina Ousmane Sonko. waaw. ci nan. ci lépp gëstu naa mbiram wet gu ne te même bu dul dara ci saayir si nii rek Sonko boo ko déggee muy jàng alxuraan rek nga xam ne kii alxuraan ji muy jàng bëri nañu mokkal alxuraan ñoo xam ne Sonko leen ko gën a man am nañu ne fii yor daara di jàngale Sonko leen gën a mën alxuraan boo ko taree rek nga xam ko. waaw ñun dañoo mën alxuraan ndax fee ma nekk ne imaam laa fa dama di imaam di ab sëñ daara doon ko xam alxuraan ku ma dégg nga wax alxuraan dinaa xam ne yow mi mën nga alxuraan wala déet Ousmane Sonko ku mën alxuraan la ku sell la. ndax mos ngaa tëju duggal comme ni ngay duggale xalwa ñeneen ñi nga duggal xalwa Seydina Ousmane pour mu génn ci jafe-jafe yi mu ne wala daa am looy xaar. Sonko nag mosuma koo duggal xalwa waaye maa ngi koy ñaanal bés bu set maa ngi koy ñaanal tëdd naa guddi ñaanal ko ba noppi suñu borom wan ma ci ñii fi nekk ci régime bii wan ma seenu mujj. seenu mujj. ñoom. ci biir ni ma ko suñu borom wane
mboolem ñii si état bi ñëpp laa gis ñu gas ak kàmb dugal leen ci jël ay matt teg ko seen kaw. waaw. loolu xanaa mooy kon ñii 2024 dañ fiy jóge. loolu koy mat toox ñaare nag bëgguma di wax ci loolu ndax dafa am loo xam ne mbirum suñu borom la. mais loolu moom sëñ bi dañ la koy ñaan 2024 Sonko moom ba léegi ñi ngi wax ni dugg naan ko ci liste beeg yooyu mais day bokk wala bala maa ñëw ci yeneen question yi nga xam ne yor naa ko. waaw loolu nag. mbirum Sonko ñu taxaw ci tuuti. waaw Sonko day bokk ak Sonko du bokk loolu dama koy bàyyee suñu borom donte suñu borom wan na ma ci dara ndax suñu borom dafa ne fa'aalun limaa yurid lu ma neex laay def mën naa bëgg def lii ba nga jàpp ni lii lay def mu wëlbati ko def lee ndax borom sañ-sañ la lu ko neex def te bëgguma koo jiitu ndax tey ji yow Cheikh Ahmadou Bamba yow su fekkoon ne da ngaa ñëw nga wax ma sa secret ma siiwal ko nga waxaat ma sa secret ma siiwal ko nga waxaat ma sa secret ma siiwal ko bala nga maa waxaat secret di nga ko xoolaat bëri na ñu fi taxaw naan suñu borom nii lay def xamuñu si dara. mais c'est-à-dire moom. waaw. ku waa APR duñ faluwaat 2024. ah bu fekkee ci liñ gisagun de yaakaaruma ko suñu borom nag maye na nu ne waaye man moom maa ngi ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi ma doon liggéeyal waa APR mu 2024 bu nu faluwaat Ousmane Sonko maanaam na falu wala kum àndal falu loolu moom maa ngi koy dagaan suñu borom ci barkeb alxuraanul karim am naa sañ-sañ bi de. waaw jeex na mi ngi noonu. waaw gis kay sa kii bi nii barasa bi nga xam ne patriote dëgg na. waaw moom de bu dee patriote mooy ku bëgg réew mi de moom laa 100% sax waaw amul ma dem te ñëw. léegi sëñ bi li ngeen wax léegi ci wàllu ubbeeku. waaw xam nga des fois nit day waxuma la Sénégal fii sax waaye nit day nekk bitim réew. waaw nekk ci ay xat-xat. nekk ci ay jafe-jafe mu të am liggéey ak yu ni mel. kooku tam ndax mën ngaa jëflante ak moom. ni mu demee itam ni ku nekk fii parce que da ngay gis koo xam ne pour mu am dara problème la des fois day nekk ci ay xat-xat. kaso sax da ngay gis ñoo ci nekk. waaw mais ñi nga xam ni avant dugg kaso bi. est-ce que am nga yoo xam ni. boo ko joxee nit ki bu ko defee mën na ko yàlla mën na ko musal ci mu dugg ci biir kaso. insha allahu taala loolu am na dinaa ci maye sax benn secret neefarew gileem. neefere gileem. képp boo ko takkee sa tànk doo dugg kaso. neefere gileem nga takk ko sa tànk. waaw tooxi doona joo def lu mu réeree doo dugg kaso. loolu secret la bu ma ci maye waaye am nañ secret yoo xam ne boo ko insha allahu taala bu ñu la ko defalee doo dugg kaso. bari na. ñi nga xam ne xis nañ dugg nag. waaw nga xam ne ay pexe ay kii waxuma pexe sax waaye ñaan ci yàlla pour ñooñu nga xam waxuma la génn waaye du ñu gaaw faa génn bañ faa yàlla. ñaan yàlla lu mu mënut amut ñaan yàlla lu mu mënut amut nit am na jafe-jafe bitim réew yaa ngi dégg dossier am lañ jël war ko àtte ñu def ci ay ñaan laa wax mu xëy suba dem tribunal ñu ne ko defoo dara këyit ba dañ ko wër ba sonn gisuñu ko. ñu bàyyi ko. ñu ne ko demal léegi ma laaj sëñ bi da nga am ay jinne est-ce que yow benn jinne mu dem réeral këyitu. déedéet yaa ay jinne lañ yor de. déedéet damay teel wax lu leer yorumay jinne yàlla ju leer nañ laa yor suñu borom tabaaraka wa taala ju leer nañ ñaan yàlla tur yàlla yu leer laa yor yorumay jinne de jinne du dara tur yàlla gën a for jinne sëñ bi. jinne du dara. tur yàlla gën a for jinne. foofu jaamu yàlla ba suñu borom def ci yow dara. nga am ijaaba di ñaan muy nangu moo gën a for jinne jinne du dara di jaamu bu yàlla dong la bu yàlla may pouvoir te doomu aadama ak gën a for. jaaro yi. jaaro yoo xam ne boo ko takkee. waaw dalay may bayre wala la ngay ubbeeku. wala ku la liggéey du ñëw. comme ñu ko Sénégalais yu bari di wax parce que fii moom nee na da ngay nekk di wut liggéey. doo am liggéey nga faatu ñu jëm sa bàmmeel dafa sul liggéey. jaaro yi ni muy demee ak ndomba yi. waaw bu fekkee jaaro yi am nañ ay bàggi wërsëg képp ku bëgg bàggu wërsëg bàgg boo xam ne pour wërsëg la ñëwal ci sëñ Mouhamadou Jilaali ku bëgg xottu jaaro nii kese wu deful dara demal ci tëgg ba mu tëggaloo. jaaro yi ngay joxe dafa am yu ne ci biir. jeex na jaaro yu may liggéey du jaaro kese foo gis day am mbànd mi dafay am lu ci ne te jaaro yi bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci def ay problème yu rëy. ndax nekkul ne nit ku nekk peru aqiiqa bu ne la war a takk déedéet nit ku nekk am na couleur per boo xam ne moom la war a àndal man nag su ma lay defaral jaaro damay xam couleur per bi nga xam ne moom mooy sa couleur ma defal la ko ci. kon li ci jaaro yi mooy li ci soo yi parce que jaaro yi itam nekkul loo xam da ngay def rek ku dikk rek joxe nga jox ko waaye da nga koy. jamono ji ma waxee yow benn xottu jaaro néew fi nit ki def man da ngay soxla jaaro ñu waxtaan si ba jiboo ma defaral la jaaro teg ci per bi ci war a tege. ndax lii ne si biir turu nit ki da ci ne kooku doonul koo xam day tegale ay jaaro di rangale di teg déedéet doxewu ma noonu
jaaro bi jaaro xaalis lay doon ba noppi ci biir jaaro bi dafay am lu ci ne te jëmmi jaaro bi si boppam bu ñu la koy jox dafay àndaale ak càngat. càngat gu mag goo xam ne boo ko laalee ni xaalis dugg sa loxo da nga naan lii moom. wallaahi. mais bu dee ko mel ni man nga xam lu mu yor mu dem nag nga xam ne loxo bi day bënn lan koy wax. waaw loolu am nañ ci lu doy waar loo xam ne moom lañ lay jox nga di ko raxasoo. di ko raxasoo. boo ko dee raxasoo xaalis day ñëw te bu ñëwee toog. waaw day ñëw te bu ñëwee di incha allahu taala day toog. des fois nga gis nit ki yor place am ku nekk ci wetam di liggéey. waaw mais day gis ni ki mu nekkal mi ngi liggéey mucc ayib wala mi ngi jaay lu bari moom jaayul. ñi nga xam ne maanaam wàllu concurrent ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbir bëgg caa fës. bëgg nit ñi xam leen wala bëgg nit ñi wuyu si leen. ñoom ndax da nga jëflante ak ñoom. waaw ñooñu am na ci jaaro yu ñu leen defaral yoo xam ne ci wàllu bayre lay dox même fi mu ne da ngay gis ñaar nit ñu dende benn place bokk leen lu ñu jaay kii nit ñi dugg place am bu baax kii toog na xuj di xoole day am. loolu ñaare soo ko gisee rek diw moomee am na lu muy laal diw joo dégg am na lu muy diwoo waaw ndax léeg-léeg ñu seet si ku mel ni sëñ Mouhamadou Yadaali ne ko man de fi may liggéeyee damay toog rek waaye du ma jaay dara su boobaa sëñ bi am na nu muy def ak yow am na ay càngat yu mu lay jox yoo xam ne fi ma koy wutee léeg-léeg nga dem garab yi gàntal. gàntal maanaam. waaw da ngay dem di wut sunguf garab gi gàntal su ko defee yow bu fekkee ne ku ragal yàlla nga da ngay bàyyi taalaat sa oto wàññiku su fekkee nag da ngaa dem fekk garab gàntal nga dagg koy doo ci faj lu faju waaw moo nga jël xob weer ko ci naaj ñooyam xob boo bëgg a fajoo boo ko weeree ci naaj ba mu wow doo ci faj lu faju waaw ndax la cay faj moom nga njëkk a rey mbell ma cay faj naaj ba moom lay rey. di nga ñaanal artistes yeeg yooyu. ñëpp képp mbërum làmb du ma ko ñaanal. waaw. moo tax sama baay ma ko waxoon. moo la wax bul ñaanal mbiru làmb. képp koo xam ne yaa ngi dégg muy wax ci mbirum làmb wala mu xuus ca. xamal ne dara suñu borom néewut ci moom. waaw bëgg naa la laaj ba xam combat yi ñu jëm ay Modou Lo Boy Niang yooyu bëgg naa la laaj ba xam ne muy demee de waaye. xaw ma ci dara du ma ko sax seet day wàññi darajee sëriñ mbiri fo yi day wàññi darajee sëriñ fa suñu borom wallaahi wal xuraan du ma ko sax seet du ma ko sax seetaan far oo ma sax seenug jot ndax tout le temps chaque jour bis bu set waxtu wu ne am naa lu ma war a def te lu maa toog sax di seetaan télé. kuy politique nag bëgg mbooloo. loolu mën naa nekk nit koo xam ne da ngaa bëgg mbooloo ak noo ko mën a bëggee ci loo mën a yëngu kaay ñu samp la defal la ak camp goo xam ne da nga gudd fan da nga wér da nga am mbooloo. waaw. sëñ bi gars yi dina la seet si de gars yi xam yooyu rek ñu bëgg mbooloo. yàlla xam ne lépp am na fi te lépp lu ma la fi wax dara lu ci doon ay neen wala loo xam ne lu ñu xiibi xaaba amu fi lu wér laa lay wax lu leer nañ xam-xam. ñi nga xam ne foofu laa bëgg dëj sax bu fekkee ni mën naa ne wala amoo yeneen question yoo bëggoon ma laaj la ko ci laaju ma la ko parce que des fois mën naa am xel fatu maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci mbir waaye day gis ne toujours dafa am ñu ñëw di ko gàllankoor. maanaam mi ngi nekk ci mbir mi waaye gis na ni lii moom du neen parce que am na ñuy nekk ci ginnaawam di gor parce que Sénégal moom yaa ma gën a xam ndax ñooñu mën nga leen a kiyal defal leen ay ñaan ak i sangat yu ni mel ba nit ñi nga xam ne ñu ngi jéem ci ñoom dara ñu bañ a mën ci moom dara. gis nga am na cangat goo xam ne dama koy joxe juróom-ñaari puso nga koy booleel ak saabu xeme benn yoon képp nga koy sangoo ku la liggéey faatu. sëriñ bi gars yi di joxe ay sangatu juróom-ñaari fan. xoolal juróom-ñaari puso laa la koy booleel ak saabu xeme boo ko sangoowee benn bis laa wax ku la liggéey faatu. ku la liggéey yaram bi day bënn di toj ni saabu bi xëbe la yaram bi def di bënn yi toj ba keroog mi faatu. suñu faatu kii ne de amul boo xam ne sax pour yaram wi neew war mu feebar ak yooyu. aar sa bopp la di lan la ñuy dox di liggéeyaate. aar sa bopp la di man dama koy sangoo tout le temps te dama koy defal it ay nit ñu koy sangoo lan la ñuy dox di liggéeyaate nañ yéenante jàmm sëñ bi nañ yéenante jàmm kenn ku nekk la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom liggéeyaate bi amul benn njariñ ku bëgg ñëwal ma defal la loo xam ne ku la liggéey dee waaw. ñi bëgg a sëy ak ñi bëgg am jëkkër nag. ñooñu tamit incha allahu taala seen ñaan a ngi fi. nit bu dikkee ne kii laa bëgg diw mi laa bëgg dama bëgg nga ñaanal mu takk ma. loolu incha allahu taala dañ koy njëkk a xool. ndax diw mii ngay wax mën na laa takkam déet. ndax affaire yi dëppoo léeg-léeg ngay ñaan loo xam ne yàlla dogalu ko de.
waaw su boobaa gis xale bu jigéen bu topp ci benn xale bu góor rek wala xale bu góor bu topp ci rek fekk gënul ci moom. nit day ñëw ma seetal ko mu ne ma dafa am ku may bëgganteel ma xool ko ne ko du sa soxna. waaw bu temps bi yaatoon ma woo ay nit nga maanaam nga dégg dama lay xoolal ne la kii du sa soxna wala man la boo si doxee jot ci doog la ca mën a ñaanal waaye su fekkee ne du sa soxna du ma ci ñaan. comme jëkkër ju nay nag bëgg nga ñaanal ko ci pour mu mën di ko kii bu baax. am na biteel buñ ci joxe boo xam ne suufu nguri lay àndal ak yeneen lépp sax du ma ko wax ndax secret la te it jotuma ci noonu su ma ko joxee soxna jigéen wax ko ni mu koy defee mu def ko ànd ak borom këram lu mu xam wax ko lu mu am jox ko. am ñoo xam seen borom kër yi du reer du ndeera sax wala ñu añee seen kër. waaw ñooñu da ci am loo xam ne nag ci soxna si lay doon jigéen dafay def loo xam ne dafay téye borom këram waaye su fekkee la nga war def lépp def nga ko te nanguwut a toog seet si ma. waaw man ne ko dijj ci kër ga mu toog. mu toog waaw muy toog ni ñëpp. ki bëgg lu ji nag. loolu nag moom. ñi sëñ bi maa bëgg nga ñaanal ma sama borom kër bii bañ a takk keneen. loolu moom bàkkaar la man loolu duma ci ñaan. ku bëgg daal mën naa laa ñaanal nga xam ne yow ak sa borom kër nii ngeen di def soo amee wujj it mënul dox seen diggante te it du la féete kaw mukk loolu mën naa ne waaye téye sa borom kër ba maanaam bu bëggee takk benn soxna du ko man sama bopp laa ko xool ndax maa ngi ñetti soxna waaw maa ngi ñetti soxna waaw kon nag du ma xañ kenn mu takk soxna soxna su ñëw bëgg maa ñaanal ne ma ñaanal ma ci sama borom kër bii bu mu takk wujju man la jógal dem sëñ Mouhamadou Dia du ñaan ci loolu lépp lu lislaam nangu maa ngi ca lu muy bañ moom lay bañ. jërëjëf waaw. loo bëggoon ma laaj ko loo ma la ko. déet moom koy wax dëgg yàlla moom lépp mën na. dañuy defaat beneen. waaw dama bëgg ñu def deuxième épisode. waaw parce que xam naa ne su ma ko dugalee. dama bëgg su ma ko dugalee xool commentaire yi. waaw parce que du ñàkk am na ci ñoo xam ne dana am ay questions. waaw questions yooyu ñu am ci internet bi. ak ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe. waaw buñ ko waxee. ci commentaire yi man dinaa ñëwaat. poser les questions yooyu loolu laa bëgg ay épisode laa ko bëgg a def. waaw li nga xam ne nit ñi moom lañ ëpp lu ñuy laaj moom te bëgg ko ci waxtaan ak ñoom moom mooy wàllu néew kàttan lan moo koy waral. waaw loolu moom nit ñi gis naa ne bëgg nañ ku leen ci indil ay leeral bu baax a baax a baax lan mooy sabab néew kàttan maanaam nit koo xam ne amoon na kàttan ci wàllu sëy waaye dafa dem ba yàgg mu ñàkk ko wala kàttanam wàññeeku yooyu dafa bëri yu koy def léegoo leeg rab daf koy def léegoo leeg stress bu bari da koy def sëñ si dañuy wax nit ñi dëgg léeg-léeg ay xalaat dong mën na ko def yu bari léeg-léeg rab daf koy def léeg-léeg nit ki mën nañ fooye boppam même fooye boppam kooku sax rab moo koy def loo nit bàyyi si itam yàqu léeg-léeg mën naa doon ci dund bi li ngay lekk waaw daf koy def waaye teewul lu mu ci mën a doon ci yooyu yépp stress bi dama ci jaaxal képp koo xam ne néew kàttan nga def te stress moo tax nga yow nga doon ku néew kàttan sëñ Mouhamadou daal mënu ci dara. te nit bu dikkee ne la damaa néew kàttan. mën ko xool ba xam maanaam lii moo ko teg voilà. incha allahu taala seet da koy génne. seet da koy génne. maanaam nit ki ñëw ñu ne damaa néew kàttan nga xoolal ko xam ne li tax mu néew kàttan ci lekk gi la wala rab la wala leneen. waaw xam nga bu dee rab da nga koy xam moom xam bu leer naññ ci boo ko seetee bu dee nit kuy foyee boppam da nga koy xam nit ñëw na ma seetal ko ne ko yow foyee sa bopp nga war a bàyyi mun ma léegi laa ko mujj def. wallaahi wal xuraan léegi laa ko mujj def léegi nit wax na ma loolu ne ma léegi laa ko mujj def te loolu seeta koy génne. seetu digg loxo bii mi ngi toj dëkk bi. digg loxo bi moom man sax dinaa xool. waaw incha allahu taala. du ma ci wax nit luy dañ lépp lu waay bañ ku la ko wax bu ma yónnee sa lii. incha allah jafe-jafe bu nekk ci yow te nga bëgg ko xam foto lii nga envoyé ma ko. incha allah lépp laa lay wax du ma ba dara. incha allahu taala bu dee kuy say. koo xam day daanu di say. sama wéyju daf ma ko tere woon. daf maa waxoon ne ma. su ngeen gisoon ma di ko faj di ngeen gis ci gone yi ku matut dana waaw mais nag bu dee rab yi nga xam ne àndandoo lay doon ak ay fari rab ak yi nga xam ne góor ñi moom la ñu am ak yi jigéen ñi am dañ koy dindi ci juróom-ñaari fan. jërëjëf sa jërëjëf ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan Siweul TV. waaw kon di sant waa Siweul TV di nuyu sëñ Mbacke bu baax di siyaare it sama xarit boobu fa ne sëñ Fallou sama jarbaat boobee di jëlu fa
waaw maa ngi koy ziar di la nuyu Cheikh Ahmad Bamba yow itam di ziar sëñ Mor di nuyu mboolem waa internet bi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di wax ne suñu numéro téléphone moom ñaari numéro lañ am te benn bi sax mën naa ne daanaka fi mu ne nii mooy dox ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy wax naan sëñ bi diw sàngam dama ko jox sama xaalis di ko woo mënu koo jël sëñ Mouhamadou daal benn numéro la am boo xam ne boo ko ci woowee jot ko muy 77 455 23 48 77 455 23 48 688 44 10 bi moom itam Tigo la 76 688 44 10 waaye numéro orange bi am na WhatsApp képp ku jokkoo Serigne Mouhamadou Diallo mu indi la ay leeral ci lépp loo bëgg xam incha allah. waaw moom xam naa ne moom ñaan yi ma defee ne moo ci gën nag mooy ab yar fàqu bi yar xaw ko bàccal bu baax ndax Cheikh Mouhamadou Fadal lañ ko tuddee mu tuddee boppam di jëlu faa xam naa moom ab yar daal moom du ma la ñàkk ci moom waaye xaaral rek incha allah taala dinaa ko fekk si Siweul TV bu sow yàlla wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin